يا خير ضيف أتى بالدفء والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen jaajëfal di leen ziyaar bu baax ci weeru tedd wi weeru mag wi muy shahrul mubaarak muy weeru barkeel di shahru ramadan di ñaan borom bi rek ñu dugg ci bismillah yéen ci alhamdulillahi rabbil alamin te yàlla nangul ñu suñuy jaamu yàlla jéggal ñu suñuy rëcc ci barkeb alquran di nuyu mbokki jullit yépp rek yi ñi nga xam ne yéen ànd ak seen site bi ñuy wax Jant Bi Production ci jataayu xam-xam rawatina ci waxtu koor gi ndax ku ne xam ne koor mooy weer wi nga xam ne mooy weeru xam-xam ndax mooy weer wi nga xam ci la alquran wàcci alquran wax shahru ramadan alladi unzila fihi alquran waaye bi mu ko wàccee nag mu doon hudan linnaas mu doon ak jub ci ñun kon loolu mooy tegtal na kon weeru koor weeru xam-xam la mu weeru tedd weeru mag woo xam ne ginnaaw weeru xam-xam la saa buñ ci essayé nag di waxtaan ak nit ñi di leen yee ak di leen xamal lan mooy koor da ci am solo ndax weer la woo xam ne bu borom xam-xam yépp daje woon di waxtaan ci ngëneel yi mu amee ak mbóor yi ci yàlla dëxëj du jeex li alxuraan waxoon ne wala wanna maa fil ardi min shajarin aqlaam wal bahru yamudduhu min baadihi sabaatu abhurin maa nafidat kalimatullah ne kalimatullah yépp buñ ko doon bind buñ jëloon garab yi ci àdduna yépp sot ko ay xalim jël géej yi ci àdduna yi def ko daax du tax ñu mën a dajal bind kalimatullah kon loolu mooy tegtal na kon yiw wi nekk ci koor kenn xamul nu mu toll kon bu ci borom xam yépp dajoon di ci wax du tax ñu mën a peeg yiw boobu ba wax lépp ndax bëri bu bëri tegtal gi ñu ci joxe ne kon koor ngëneel li wala kenn mënu koo ba mu jeex rek mooy li yàlla wax ne koor maa koy fayal sama bopp loolu tekkiwul ne yeneen jëf yàlla fa yow ko waaye day tegtal na kon lu làmboo ay ngëneel la kon loolu mooy tegtal na ay ngëneelam kenn mënu koo ba mu jeex mbokk yi nag ñu bëggoon waxtaan ci koor xamal nit ñi lan mooy koor waaye bala ñuy waxtaan lan mooy koor dañ lay wax ay farataam wax la ay sunnam ndax ki ñuy seetaan te dañuy dégg man caa jànge man caa xame ki ca xamoon man caa dolli ko loolu mooy sababu waxtaan wi koor sëriñ bi dafa wax ne koor ñaari farata la amee way ko ci Tazawudu Sixaar way ko ci ñetti bayt ci jëmmi koor farata yi ak sunna yi ñeenti bayt yëpp lépp rek mu way ko ci ñeenti bayt ngir tënkal la farata yi ak sunna yi farata yi ñaar la siyaamunaa lahu faridataan bila ziyaadatin wala nuqsaani niyatunaa wa kuffanaa an muftiraat li wajhi baaqi mut'amin bi tayyibaat wax ne koor ñaari farata la amul yokk amul wàññi bu njëkk bi mooy yéene mooy lu am solo te yéen saa waxoon ne innamal a'maalu binniyaat wa innama li kulli imrin maa nawaa jëpp jëf rek mi ngi aju ci yéene kon nit ki dañuy bëgg bu weeru koor yi feeñee bu mu séentoo ba gis weer yi mu fas ci guddi gi nag fas yéene naa woor weeru koor wépp noonu la koy fas yéene naa woor weeru koor wépp ndax am na ñoo xam ne dañu bayul xel ci ne bu ñu yéene dañuy yéene koor gépp waaye boo yéene ne fas yéene naa woor suba rek kon bis boobu bu xasee ba jàll bala ngaa wooraat faaw nga yéene waat wala boo yéene waat rek doo am koor kon li gën mooy bu weeri feeñee boo yéene nga ne fas yéene naa woor weeru ramadaan wépp bu ko dee du aajo saa boo xëyee di yeesal yéene ji waaye bu dee da ngaa yéene benn bés bi rek saa boo xëyee da ngay yéene waat kon nag li gën mooy nga yéene woo weer wépp xam ne saa boo xëyee du aajowaat nga yeesal yéene ji kon loolu moo tax bàyyi xel ci yéene ji nga xam ne boo amee ngànt ci biir weeru koor bi nag ba dog sa koor booy tàmbaliwaat da ngay fasaat yéenewaat màng li des ci weer bi lépp bu ko dee ndax yéen ji mu dëkk ji kon day daal di yàqu ndax sa koor dog na kon loolu lu mat a bàyyi xel la ci yéene ji képp ku yéene wul nag koor gi amoo koor am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne moom weeru koor moom bu xasee ba ñëw rek boo xëyee rek woor waaye dangaa war a yéene sa xol parce que yéene màng weer bi ci farata yàlla sunna si sallallahu alayhi wa sallam kon yéene moo ci njëkk ñaareel ba mooy bàyyi lépp luy dogloo loolu nag du lekk ak naan kese jaaxasoo sa soxna ak lépp loo xam ne dagoon na la yàlla ter la ko ci bëcc weeru koor nga bàyyi ko ndax day yàq sa koor kon loolu yi mooy ñaareel farata bi bàyyi lépp luy yàq sa koor lekk ak naan ci la jaxasoo sa soxna ci la
ak lépp loo xam ne day yàq koor ci la kon loolu lu mat a bàyyi xel kon muy ñaari farata yooyu. sunna yi ñett la moo wax ne niyatuna masnunuhu salaasatuna indal labib taajilnal futur mi ba'dal xurub masnunuhu salaasatuna indal labib taajilnal futur mi ba'dal xurub wax ne sunna yi ñett la ba ci njëkk mooy teel a dog mooy bu waxtu yu jotale nga dog sa koor te bañ di ko guddal am ñoo xam ne dañuy jaay ngóor a naan man kat koor yi tey daal tëngut ci ma damay xaar ba ci kanam doog a lekk déedéet loolu du sunna li sunna mooy saabu mandarga yi wane na dog jot mandarga yi wane na dog jot na saa boo ko déggee muy sona gi fii ci Touba ak feneen ci yeneen gox yi mandarga bi wane na dog jot na saa boo ko amee rek mën ngaa dog sa koor bu ci yeexantu dara kon gaawe ko sunna la mooy nga dog la dëggante la ñuy doge nag mooy nga doge tàndarma mbaa nga doge ndox yooyu ci mën a doge nga doge waaye tàndarma mooy li ci gën booy dog it am na loxo bi mu wax na saa booy dog na nga ko wax loolu danañ ci ñëw insha allahu taala waaye teel a dog bi kon sunna la ñaareel ba mooy yéex a xëdd wasaani taaxiru suhuru layla mooy yéex a xëdd kon loolu dañuy gis ne kon mbëssan gënul mooy li lenn njóobee ni di far di wax wala ñenn silla yi di wax ne ñoom ko dañuy tàyyeel a jug ci fajar gi di lekk dañuy teel a lekk bu dee tëdd tàyyeel jug ci fajar gi loolu gënul li gën mooy nga dund sunna si mooy bàyyi ba fajar jot nga daal di xëdd li gën ci waxtu ñu xëdd nag mooy diggante bi nga xam ne fi ngay xëddee ak fi ñu salaatoo fanweeri mi dox ci mooy bala ngaa xëdd ak bi ñu salaatoo na mat fanweeri minute mooy boo xëddee ak fii salaatu na mat fanweeri da nga ci mën a jàng surtout mulki loolu yéen saa soxna jàngaleen saxaaba yi heure boobu moo gën ci heure xëdd mooy boo paree rek ak diggante bi salaatu fanweeri minute moo ci xaj nga mën ci jàng surtout mulki ndax surtout mulki fanweeri aaya kon loolu moo gën ci heure bi ñu xëdd kon mbëssan gënut te xëdd barke da cee nekk dañu saa soxna na tasaxaru fa inna fi suhuri baraka xëdd leen ndax xëdd barkee ngi ci waxuma barkeel sax barkeb zaahir baatin bi waaye barkeb zaahir da nga ci maanaam ki xëdd ak ki xëdd bu mën ñoo yem fi mu toll nii ñaar da ngay gis mbokk njóobeen kuy dox di tërëf rek ñu ne ko xanaa da ngaa xëdd xanaa da ngaa karmat waaye da gis nit sawar lool ci bëccëg weer ko ñu xanaa daa xëdd kon maanaam njëriñal zaahir si rek day wane ne am na barke maanaam boo xëddee da nga mën a dox sa yitt yi bëri bëri ci bëccëg gi te du tax nga mën a ñàkk yenn kàttan waaye boo xëddul nag yenn yitt yi doo ko mën a dox ci bëccëg weer ko kon xëdd barkeb zaahir la ak barkeb baatin ñetteel ba mooy fekk sa làmmiñ ci wax ju bon mooy saalisuha kuffal lisaani xawla mooy sa làmmiñ bii ne yàlla waxoon na ne nag bul ci wax lépp loo xam ne yàlla dala koy tere ci weeru koor daa rawati mooy li ñu saa waxoon ci hadiis man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut ki gëm yàlla gëm yonent bi gëm bisi pénc ne wax aw yiw te noppi waaw bu noppee wax aw yiw rek na noppi kon loolu mooy li Sëñ Tuubaa jàngal ci ne kon fekk sa làmmiñ ci wax juban dañ koo tere ci bépp saax ci bépp weer waaye rawatina ci weeru koor ndax nit ñi dañu war a bàyyi xel ci nag jëf maanaam dana rëyee ci waxtu wa nga ko jëfee dana rëyee ca weeroo dana rëyee ca dëkk ba ca espace ba nga ko defee waaw loolu mat a bàyyi xel jëf dana rëyee ci espace bi nga ko defee jëf dana rëyee ci waxtu wa jëf dana rëyee ca weeroo jëf dana rëyee ca bis war ca at ma yooyu yëpp jëf dana ci rëyee kon weeru koor ni mu rëyee ci jëf-jëf lu baax noonu la rëyee ci jëf ci ab safaan kon képp koo xam jëf nga ci lu baax ni yiw di rëyee jëf ci lu bon it noonu la di bàkkaar ba di toll kon loolu la mat a bàyyi xel kon fekk sa làmmiñ te yéen sallam tere nañu ko alxuraan moo ñu ko njëkk aaya mooy wax ju amul njëriñ ni noppi tey wax ak yiw kon loolu mooy farata yi ak sunna yi lu mat a xam la li gën nag mooy ci dog comme ni nga ko waxoon booy dogee tàndal ma yéen sallam jàng na saa booy dog na nga jàng ñaan gi bu ko defee ñaan googu mooy tax nga ñaan suñu borom nangu la sa koor ñaan bu am solo la xam naa danañ ko bind ci jeexal talu jotaay bi incha allah bu ko defee nit ñi mën ko bàyyi xel bu ko defee man di ko jàng saa buy dog seen koor waxtu wi ngay dog nag loo fi ñaan yàlla dana ko nag ndax waxtu yàlla day taxaw ne ana yéen sama jaam yi wooroon kan mooy ñaan ma nangu ko kon waxtu wi nga dogee na nga ñaan yàlla jéggal say bàkkaar nangu la sa koor nangu la sa lépp lu baax te jéggal sa kabaayir yi mbokk yi ñu ngi taxalu foofu ci paas bi nekk yu daaw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi nga xam ne yéen ñuy safoo waxtu wu nekk ci seen bii di Jant Bi Production ñoo ngi leen di ñaan ginnaaw bu ngeen seetaanee vidéo bi pare wala lu jiitu ngeen koy seetaan ngeen abonné fii ci sunu chaîne bi ngir mboolem vidéo bu ñu mën a dugal rek ngeen ciy jot dee leen abonné tey aimé di commentaire